waaw bu dee moyen bi tamit moyen bi bu dee Touba Mbella bi neex na lool neex na lool mais lu mel ne Touba Mbella bi dafa mel ne dañuy faral di jaawale 78 ak Touba Mbella loolu fa ñu xamee ko mais jànkat yu bëri dañuy jaawale ñaari ala rasuli babir wusuli li nay li wur wax li nay li boo defee noonu rek dem nga 78 bu dee soxna fi kay ngay jàng Touba Mbella ngay jàng da nga war a wax li nay li so gis naa ne bi ngeen demee ba ci biir commencé ngeen ko indi mais début bi moom da ngeen doon dóor muy daanu rek li nay li am yooyu da ci am te loolu amu ci li nay li suy le amaru ay sali da way ma way si salay ma way kul qilay ma li wa bina moo am ci xaaj bi tamit ya zalerada ya zalefada xaylit noonu la def ada yéen da nga naan xaada amul loolu xaada xaada ak xaaya yéen noonu ngeen def amul loolu day tàlli rek xaada xaad dégg nga loolu noonu lay def bu dee ñaar daaj bi gis naa ne am na loolu ci dool xaw moom yéen tënk noonu def amali yàlla ka farqita la ma almay jëla fi la rifay arfa surura abdal khuyura xad surura li sirrak safataqama nafat loolu dama seetlu leen ñëpp koy def te loolu seetlu naa ne jërul ñëpp di ko def mën naa ñenn ñu ko def ñenn ñi ni naafal loolu mooy keno bi waaye damay seetlu ñëpp wàccandoo ma qadal qaydi ma loolu mooy keno bi ma bu dee su ko defee kenn ci yéen wala ñaar daan def ma lii dégg nga yooyu mais baax na Touba Mbella tamit pour mu neex foog mu am rythme tamit rythme bi mooy tax ak teg yi bañ a gudd i comme yooyu mais baax na